Sëñ Mahdi yu ci waaye soññiwaat suñu bopp soññante ci suñu biir ci liggéey bi nuñ ko gën a mën a nosee gën ko mën a taxawu waaye gën cee mën a dox jëm ci di ñaan it suñu borom mu ñu ciy defal tawfeex jamono bu nekk ba du laal suuf moo ko li Sëñ Muntaxa daan wax ne ya'la kalimatillahi al-ulya naan bu mu laal suuf nañ fexe ba liggéey bi bu mu laal suuf xam naa bu ko defee damay jox Sëñ Mahdi yu moom mu boole kàddu boppam ak kàddu Sëñ Muntaxa ci lim bëgg a soññee ak bëgg ko gaaral mbokk mi ci ay kàddu yi cant bu ko defee Sëñ Mahdi yu bismillah. Eko bi bil wàññi eko bi Alfan waaw gan yi njëkk jël kàddu comme moom moo woote moom lañu benn la waaye gaa ñoom dañu wis ñi jëfit mënuma jëf benn la bismillahi min shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen nuyu bu baax a baax yéen ñëpp te di leen siyaare bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax ndokkeel koo xam ne ci sunu biir xol lañ ko jële di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi li tax mëneesu leen a ñàkk jaajëfal mooy bis bii nga xam ne mooy bisub daara Sëriñ Abibu nii fondation bi taxaw di ko taxawoo lu bis bi mënta ñàkk la ndokk nag bi yàlla dogalee ngeen am pas-pas bii ngeen am itam taxawaay bii ngeen am ngir lim mënta ñàkk ngeen di ko ci dimbale te mooy taxawu day lu mënta ñàkk ci lenn moo xam lu kenn di def la moo xam lu mbooloo di def la taxaw lu mënta ñàkk la moo xam kuy dund la moo xam ku faatu la bis bii nag daa nur lu woyof te dis gan la def kon mënta ñàkk ay taxaw ndax dis gum diis ñu ci baree bari ñu ngi jàpp ne liggéey bi moom ci jëmmi bis bi la buñ ci accès waaye coono yi jiitu na bis bi ndax diisaay moo toll noonu am na ci loolu du jar ma di ko nettali waaye foo takk diisaay bi rek ci gam-gam le wees na ko waaye nag yéen waa fondation Daara Sëriñ Abibu suñu taxawaay tax na lu baree bari woyof ci diisaay boobu nga xam ne dis na ko ànd koog waa Daara Sëriñ Souhaïbou nga xam ne li muy symboliser mooy diggante Sëriñ Habibu ak Sëriñ Souhaïbou Sëriñ Souhaïbou léppam Sëriñ Habibu Sëriñ Habibu léppam Sëriñ Souhaïbou 1931 la Sëriñ Habibu dalal Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu ma tasawudu sixaar mu doyloo ko ci lépp def ci moom xam-xam bu yaatu bu set wicc bu sell bu wér moom it mu xam loola jàpp cëru Sëriñ Habibu ci moom jàpp cëru Sëriñ Tuubaa ci moom ñu ànd ba rafet loola nag mooy law ba ci nii fondation bi di ànd ak Daara Sëriñ Abibu liggéey bii di bisu Daara Sëriñ Abibu ca loolee la bàyyi ko di yol ba agsi fii mu agsi yàlla na gën a yàgg leer naa léegi ci baas bi liggéey bii nga xam ne moom lañ yor ci loxoy Sëriñ Souhaïbou la njëkkee woon moo juróon bataaxal jaajëfal boobu bàyyi ko woon Sëriñ Abibu dem ci Sëriñ Souhaïbou Sëriñ Amsatu léegi ci jotaay bi ma joxe ab barkeeloom ma di ko jaajëfal dana ma matu ko ndax kenn ku ne lañ ci def sa bopp nga ko defal ñun ñëpp li ne ci ñun Sëriñ Habib moo ko def yëg-yëg boobu nag lañ bëggoon ñëpp maase ko am ba lu mu mën a doon ci coono boo xam ñi ngi koy toggoo ci bis bi kenn bañ cee wonk
ndax sëriñ Habib ba sonn jotee ni ma ko waxee woon léegi la sonnoon te rafetal nu mu sonne te muñ ab coonaam loolu nañ koy jàngat bu baax ba sonn jafee la sonnoon rafetal nu mu sonne ba noppi muñ coono ba nun ñii bari na jàngalekat yoo xam ne war nañ daara ji gannaaw te ñàkk muñ coono bi ne ci daara ji moo tax ñu wan ko gannaaw kon foofu moom ruy ñu fi sëriñ Habib daa metti rek ñu ne mes yeddu ñu leen ci nag ndax jamono mel noonu ak fa seen yitte toll waaye sëriñ Habib moom mës sa metti ba mu daw mës sa metti ba mu daw ci coonal la liggéey lim liggéey lépp moo tax it jeexalu dara ci ngërëmul suñu borom te ku am ngërëmul yàlla da nga xam ne lu dul ngërëmul yàlla ko gën moo ko féete kaw wa ridwanum min allahi akbar dalika huwa al fawdul azim mooy texe gu mat te matale gi nga xam ne ak texe di nekkul ca gannaawam ba faw yàlla nañ ko yàlla bokk defal noo ngi leen di sant ci seenu taxawaay muy góor ñi muy jigéen ñi taxawaay bi rafet na lool liggéey bi mucc na ayib bari na loo xam ne maag ñi ma àndal liggéey bi ñoo ci waroon nekk di may nit ñi ndox di leen toggalub añ di leen tàngalal café di leen jox ndékki di leen yutub la ci war topp lépp waaye ci seenu taxawaay tax na lool woyof toy ci nun ba fañ toog jóguñu fa ci seenu taxawaay tax na lool woyof toy kon noo ngi leen sant bu baax olof yi nag dañuy wax ne tooy mënta weesu xep wow it mënta weesu koŋ waaye bu doon ci tooy la ñuy wax bay bu ngeen xam ne nun suñuy xool àgg na ci xep jëlal loxo bi la tax ma di ko fàttali mooy Sëñ Tuubaa da ko daan tere dagg na ci ay yitte ba taay comme nii ma def di ci wax ndax wax na ne lépp lu ab jurit di jëfandikoo di ko jëfandikoo ci loxoom càmmoñ mook saytaane ñoo koy bokk ba keroog muy rees du ci mën a def lu baax kon loolu nañ ko wartandiku bu baax lenn lu ñuy jëfandikoo càmmoñ baaxul ci aw ñam kon ci gàttal rek wax ji moom luñ mën a wër-wëral ak luñ mën a indi it yilla ji moom mooy cant rek sant nañ leen seen taxawaay bu baax yàlla na yàlla fay leen yàlla na yàlla fay leen ci barke alxuraan ak barkeb kii Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo ci alxuraan ak xam-xam kenn ku ne ci yéen coono bu mu fi sonn yàlla na ko yàlla nangul te gërëmal ko te yëgalal nu lépp nag ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa moo leen sant bu baax di jaar cant gi ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu daara ji ak sëñ Saliou mi nga xam ne mooy jëwriñu fondation bi noo ngi leen di jaajëfal bu baax yéen góor ñi yéen jigéen ñi it noo ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay gis nañ coono yëpp yàlla mi tax ñuy sonn it gis na lépp ndax mooy al alim bi ma kaana qabla an yakun kon nag sant nañ leen bu baax gërëm nañ ñëpp ci turu xuddaamu diinil islam mi nga xam ne moo boole jaboote mboolem ku yëngu ci daara Sëriñ Ayibu ak noo ci yëngoo foo ci yëngoo itam loolu nañ ko xam te gën a góorgóorluwaat nag ci daayira fondation bii ñu gën ko fonk bu baax a baax ndax man sama yéene mooy lépp dem ba doon lenn ñuy tudd lenn gën dëdd wax xuddaamu fee fondation bi fii wala faa kaf ak ree fi nekk rek ak tooñante waaye yitte ji jenn la yéene ji jenn la bëgg-bëgg yi benn la fu ci waay ne na bay aw sasam ba mu rafet su ma ne bay leneen mu bay ko nañ bàyyi xel ne boole ñaari jumtukaay fu ci ne nga fay def la nga war def it lu mën a nekkal te wàññiwul dara xuddaamu engagement am mooy mboolem fu daara Sëriñ Ayibu bu nekk ku fa mas a jaar membre nga ci biir daayira bi da ngaa war di joxe fondation bii nag yéeneem ak yitteem ak taxawaayam mooy daara Sëriñ Ayibu ji fi la tàmbali ab liggéeyam ba keroog ñuy yëg ne génn na liggéey bi daara Sëriñ Ayibu mooy jubluwaayam ku jaar daara Sëriñ Ayibu ci ñi ci war a bokk nga ci ñi war a participer ci nga bokk man mi wax yéen maay président xuddaamu damaa njëkk matal ci fondation bi membre laa ci sama déguisement ngi nii ma sol ne yéen te kenn mënuma ci lenn nag te teewul may bay sama sas fële yéen ñëpp looloo leen war bu kenn ne man ci fondation bi laay joxe rek kon sama yoon niwul fee déedéet sa yoon nga fa ndax daara Sëriñ Ayibu la lay engagé te ci daara Sëriñ Ayibu nga jànge bëggu doog leneen luñ topp waat ngir fii kon looy na ngeen koy bàyyi xel lu jiitu ma yëkkati sama kàddu waaw nee na ku bokk ci fondation bi da ngaa war di joxe fee nee na fondation bi sartanti wut ak kenn ne ko ginnaaw ci fondation bi nga bokk rek ci ngay yem tamit dëgg loolu moom ku ma ko waxee xamee naa ko noonu am na ci loolu nag ki koy wax moo koy teg ci bakkanam rek waaye ñi koy yilif ci liggéey bi moom duñ ñi may wax loolu waaye daal lu mën a xew ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te ñaan yàlla mu nangu seenu coono te gërëm ko
nangu nun ñëpp ñi am yéene ñi toog ci kër yi mënuñu ñëw it ñëpp yàlla na suñu borom nangu boole yéene yëpp boole ko nangu rawatina nag yéen ñi nga xam ne ñëw ngeen te jëf te rafetal li ngeen jëfe sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax yàlla nañ ko teewee di woon ci jàmm ñun ñëpp nu fekk te tal te kenn bañ a manqué ci barke Sëriñ Tuubaa yéen waa daara Sëriñ Souhaïbou it noo leen di sant bu baax te di leen gërëm di yeesalaat sunu cant ci yéen di yeesalaat suñu ngërëm ci yéen seen taxawaay rafetoon na daaw ak daaw jéeg daawaate jéeg at yi wees yëpp rafetaan na tey jii nam daan rafetee yàlla na rafete noonu déwén ak déwén jéeg ak déwén jéeg yàlla na ko yàgg ànd te sunu boom yàgg na nangul lépp ba xooli ñaari sang yi boole woon ñaari barab yi seen xol di sedd dafa nekk fuñ toll ngir seenu njaboot ñi nga ànd bu rafet yàlla na ko yàlla def ci barkeb Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Mahdi yu ci kàddu yu am solo yu rafet yooyu ni mu ko waxee rek liggéey bi lépp benn la lépp ñoŋal daara ji ak sàmm héritage bi nga xamante ne sëñ yu bàyyil nañu ko moo ko waral kon bu ko defee ñu bokkandoo déggee ko noonu te jëfee ko noonu xam naa dañuy jox waa daara Sëriñ Souhaïbou naag sëñ Lamine Fall mais yor seen kàddu bu ko defee mën naa daal di ñëw sëñ Cheikhouna Mbacké mi ngi may fàttali sànq ne jëf nañ jëf yu am solo ci bésub daara ji indi fi ay matériel de nettoyage yu am solo yoo xamante ne participé nañ ko ci liggéey bi yàlla suñu borom nangu ko te ful ko te barkeel leen ko sant nañ leen bu baax a baax doole ci cant gi nga xamante ne sëñ Mahdi yu jibal na ko loolu it di jëmmal relation bu xóot bi nga xamante ne amoon na entre Serigne Habibou ak Serigne Souhaïbou te sëñ Mahdi junj ci aslaf bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala jërëjëfati borom Tuuba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp babul muridina wal muridati kanzul maqama dunya wa oxra wa barshaqun sidi Ibrahim Fall samsu kullu makanil islam yawmal xiyam assalaamu aleykum bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ziyaare Serigne Mahdi yu ak sunu jàmbaar ji nga xam ni moom lañ àndal liggéey bi di Serigne Cheikhouna Mbacké sunu kàddu ñu ngi koy yëkkati ci mboolem waa daari Serigne Souhaïbou ci njiital Serigne Mahmoudan Ndiaye ak sëñ Habibou Mbacké ak ñi mu àndal ñëpp kenn ku ne mën nañ koo tudd ci sëñ Moustapha Pa bi Demba ak As Mbodj ak sëñ Abdoulahad kaddu yi nag ñu ngi koy tuubal sëriñ bi ci yëkkati gii ñu koy yëkkati ci kanamam waaye kaddu yi cant la yoo xam ne wóor nañu wóorug yàlla ne ci sunu biir xol mbégte lañ ci am ngir ànd gii nu ànd ak waa daara sëriñ Habibou liggéey bu màgg bii nga xam ne lay liggéey alquran te ku ne xam na ni diggante Serigne Souhaïbou Mbacké ak Serigne Habibou da doon lenn loo xam ne suñ borom moo leen boole woon ñu di ànd liggéey boobu ba tey fii nu nekk tey ñu bokk ko bu loolu amee waa daara Serigne Habibou am pas-pas bu toll ni bisub màggaluk Serigne Souhaïbou li muy màgg yëpp ci weeru koor wi buñ fa ñëwee mboolem ko jaaroon ci daari Serigne Souhaïbou sa jëf sax du mat asaka ci jëfi waa kër Serigne Habibou te loolu du jëfi alal ndax alal mën naa ñëw te du yegg ci xol wala xolam téye ko mu joxe ko ci lum sëñ ta bañ waaye ñii dañuy joxe seen doole boole koog woor gën noo am Pastef ak pas-pas loolu nag bu amee ñun fu nu mën a bàyyi ko dinañ ko def ngir ñëw ci bis bii nga xam ne mooy bisub Serigne Habibou Mbacké te it daaw bi nu fi ñëwee ak ren kenn ku ne ci ñun yokku na yokk gi nag du yokku ay alali adduna yi ak yokk pas-pas la ak bëgg Sëñ Tuubaa ndax alali adduna yi fun mën a nekk suñ borom dina nu ko jox ngir moo nu ko wërsëgale te fii ak ñi ngi dund suñu wërsëg jeexagut saa yu jeexee ñu faatu kon li ñuy dolli ko ci ñun bu ñëwee ci kër Sëñ Habib ba dem
mooy yëg gi ni yëgaat sëñ Tuubaa ci ni boole gi mu boole woon sëriñ Habibu ak doomam ji sell ji sëriñ Souhaïbou loolu donge yi ñu ngi koy matal xawma ci kum manqué waaye du ci donge yi nga xam ne ñoo bokk génération di liggéeyal sëñ Tuubaa ci biir alquranul karim te bi ñu jàngee xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu gëm ne ñun ñoo gën kudul ñun ngir ñoo jàng alquran ba noppi di ko jàngale te alquran gën a màgg ci lan xam ne lun mën a def lii di nuru poñe xiitu àdduna du fëkk sunu pas-pas de du fëkk sunu taalibe suñu digg ak sëñ Tuubaa loolu nag sëñ Mahdi yu at mu ne rawatina daaw mën naa ne sa kaddu yooyu nga yëkkati woon fii ñun ci lan waajale màggalu sëriñ Souhaïbou ndax day kaddu yoo xam ni ñun daa am nu ñuy doxee te it mooy pas-pas boo xam ni lépp loo xam ni mën nañ koo def te mu yokk suñu jëf ci suñu digg sëriñ Souhaïbou dañ koy def xooluñu ko fi jaaroon te it loolu bu ma koy wax day mel ni kër sëñ Souhaïbou ak kër sëñ Abibu ñoo ci bokk yem ndaw lu ci ne bu fekkee ki la jàngal alquran ak kala jiitu donte am ay atlaamu ami milliard sa fukki dërëm yi bul ko xeeb ci milliard am yooyee bu ko jëfut da nga yor sa fukki dërëm jëf ko te xam ne ki jëf moo raw ki jëful te it Serigne Saliou Mbacke daana wax ni jëf lu mooy sama itte te jëf ju ne xam naa ak fayam te du ma jaawale jëfi kenn ak moroomam bi ñuy waaj màggalu Serigne Souhaïbou ci sa kaddu yooyee daaw ñu am ci ay barab yi suñuy xel dem dan ni buñ ci dem ci jenn barab ndax li ñu war ci kër Serigne Souhaïbou moo waran mboolem ñu ñuy tudd moo xam sant wu nu mën a sant ten jaar ci daara ji li nu ci war ñun ñi sant faal ak sant neneen moo ci war ña fi jaaroon ndax lu nu am Serigne Souhaïbou la fu nu taxaw Serigne Souhaïbou la koo xam ne moo jël alquranul karim ji nga xam ne bi ko suñ borom di wàcc ci Jibril diisoon na diis goo xam ne bi mu koy wàcc ci Seydina Muhammad xëm na mu jël ko def ko ci sab xol nga man di ko doxee te ku la gis xeeb la te boo waxee mu xam ne ëpp nga xam-xam ku yàlla bind loolee ki nu ko defal war na noo jël suñ alal jox ko te fu nu taxaw ñun waa kër Serigne Souhaïbou waa kër Serigne Habibou ñoo nu ca war a gën a man ndax li tax loola mooy njabootu sëñ Tuubaa gi fi nekk nag sëriñ Habibou danoo xam ne kii bu fekkoon ni sëñ Tuubaa nekk na fi sëñ Habibou du soppiw doxinam ndax xam-xam dëgg la amoon amug wilaaya ba noppi woyof tol xam ne kii bu fekkoon dafa fekkoon jamono yonente yi kenn du ko mën ci saxaaba yooya ku am sëriñ bu mel noonu nag yaakaar naa ne sa fulla ak sa fayda war nga koo gën a suxat ci kër sëñ Habibou Mbacke gii loolu nag maa ngi koy soññ sama bopp di ko soññ mbooleem waa daara sëñ Habibou sëñ Mahdi yu da ngaa baax rek di soññee waaye ñii ay jàmbaar lan ndax koo xool si diggante tabaski léegi ñu bàyyi seen i itte ñuy jugee Ndakaaru ñuy jóge fu ne ñu ñëw ci kër sëñ Habibou gii nekk fi nii loolu war naa dalum xel bu baax a baax ndax ñi fi ne ëppoon naa wax sëñ Muntaxa di dégg ci xew-xewi jamono ñu tudd ci kenn ñu ni kër sëñ Habibou la bàyyi ko wala fa la jàngee waaye njort naa ne ñii nga gis am nañ fu la ju toll ni waxi woye yu duñ ci bokk mukk ndax xam na ne duñ gàccal sëñ Habibou benn waxtu rawatina sëñ Muntaxa mii kon nag jom jooju ak fulla jooju Mbàkke na nga leen ñaanal ndax ku ne ci ñoom am na lu mu bëgg te wóor na lu wóorug yàlla ni liñ fi jàng alquran ci weer wi jàng ko xasaayit ci weer wi nga tawasulu ko sa digg ak sëñ Habibou ak mbég mi ci am boo leen ñaanale ñoom ñi kenn ku ne aajo mën naa faju ndax kat suñ borom du xeeb sa ñaan ndax ci alquran ngay xëy di ci gont kon nag day am loo xam ni ñun ay dongalan te bu fekkee ni saa yu nit ki sunu ba nu juddoo la nu sunuy wayjur yóbbu ci daara ñu jàng alquran ba mokkal ko ñëw lu nu am andi lu nu xam andi te di leen waggar ba bu gunu di def tege ci wenn yoon woo xam ne da leen di gàccal Mbàkke li nu munta ñàkk te nga xam ne nag yàlla rek moo ko amee te ñu wóor ni yéen nu ca gën a jub ndax aslamtu nafsi ban koy jël danoo ñëw jox leen ko ngir yaakaar ni yéen nu gën a yegg ci yàlla te loolu di lu am kon bu nu amee yaakaar ginnaaw suñu borom yéen lañ koy ñaan kon sëñ Mahdi yi loolu dinaa ci insister jege nga ak sëriñ bi nga ñaan ko ndaw ñi am na lu nu bëgg te lu nu bëgg mënuñu koo yalwaani mënuñu koo ñaani te mënuñoo ñàkk jom ci keppaaru kenn ndax xam na ne seen oom yi duñ ko sukkal kenn koo xamante ne ndax li nekk ci seen yuur yi moo tax te alquranul karim moo nekk ci seen i dënn kooku nag kum nekk ci sa dënn doo yalwaani kenn wala ngay ñàkkal fu sa bopp fayda kenn kon li nu bëgg mooy sëñ Mountakha nga tawasulu ci sa digg ak sëñ Habibou Mbacke nga xamal ko ni ko donga yii amuñu lu ko ëpp mënuñoo ñaani fenn ndax xam na ni menn mbootaay mënu leen a roggante xajunu ci ginnaaw kenn ku dul sëñ Habibou Mbacke ginnaaw nag gannaawam nga yaatu na ba ku ci toog doo di nga mandi soow te doo bunu ndawal ngir daa amee loolu lépp suñu borom defal ko ba noppi mu ne dégg fi mu di dégg jàngal doomi sëñ Tuubaa te wane wu ci na tibb ca loola jox dongaam yi nga xam ne jaaroon nañ fi ki fi njëkk ba ki fi mujje leneen la may dolli ko itam mooy ñu ràññee ndax li ñu tudde mbaam xoox saa yu buy sangu du xàmmee ndox mu leer mu set ak ndoxum poto te lam ca jublu mooy aw yaramam set waaye ñàkk a ràññee ga moo waral muy dugg ci ndox moo xam ne ndoxum foos lay doon kon ñun taalibe yi nanu ràññee te xam ne lu nu mën a am sëñ Tuubaa ko gën ci ñun sëñ Tuubaa liggéey na liggéey bi
ku ci say loxo set di nga ci añ te di nga suur li mu waxoon ne li kun bi kun sarmadan wajal masiri yasa jawfal fara lil wara mislal maharini loolu am na ba noppi kon nan raxasaat te takkuwaat laxasaay te waajalaat màggalu déwén te xam ne li fi ak ñu ngi dund màggalu sëñ Abibu kenn duñu ko defal du état du doomi sëñ Abibu ñun ndaw ñi ñooy takku jël suñu addiyee def ko ci ci fondation bi lañ koy tàmbalee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf si Mouhamadul Amin Fall Jaga Yaram Fall bi ci sant wu neex bi jërëjëf ci kàddu yu rafet yooyu du ngi leen di sant doole sant bu baax a baax di leen doole gërëm ci taxawaay bu rafet bi yàlla suñu borom nangu jéego yëpp te barkeel ko ci barkeel alquran xam naa bu ko defee ñu may ñu tuuti ñu àggale rek incha allah taala yokk dal gi tuuti ñu yokk dal gi tuuti rek incha allah taala ñu daal di àggale bu ko defee dañuy jox sëñ Saliou Mbacké président fondation Daara Sëñ Habibou Fodash moom mu jukki ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu cant lay doon xam naa kàddu yu soññee incha allahu taala dañoo am ci yàlla bu ñu war def suñu Cheikh Seye léegi xam naa ne mu mel ne war a ñëw ci kër gi ne leen suñu génn xam naa ñu bëggoon fekkee kii nañu ñaanal leen wala kon asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di jéglu bu baax xam naa dañuy yeewi suñu mbokk yi waa kër sëñ Souhaïbou yi comme ñoom daa mel ne am nañ yeneen itte yu ñu war a doxee ziar bi ñu war a dem ci sëñ Cheikh Seye bu ko defee sëñ bi ñaanal leen ñu woyofalal leen ginnaaw bu ñu leen sante gërëm leen di ñaan ngeen dajee jeg tawfeex sëñ bi bu ko defee ñu àggale jotaay bi sëñ Mouhamadou Lamine Fall jërëjëf ci kàddu yi balaa sëñ bi leen ñaanal loolu ngeen wax léegi dégg nañ ko bu baax te incha allah dañ ko def waaye foofu yi ngeen toog nag bu ñu ñaan loolu yi ngeen bëgg lépp fas leen ko ci biir ñaan gi ndax ci biir liggéey ngeen jógee te sëñ mag bi liggéey loola nit ba mu liggéey ba sotti mu ñëw di ko wax na liggéey ba demee mu ne ko loo ci fas mu ne ko Mbàkke dara mu ne ko boo liggéey bu ma lay liggéey loo ci dee ci fas la nga bëgg te boo ca noppetee del wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim kon li ngeen bëgg fas leen ko ci ñaan gi te bu ngeen ne ñokkeet ngeen ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim dellu nag xool nu yàlla def ak yéen bismillah tàllal leen ginnaaw bu ñu ñaanalee suñu mbokk yi ba noppi kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati kaddu soññee lañ doon ak sant kaddu santante ci taxawaay bi nga xamante ni amee ngeen ko ci fondation bi ndax day mel ne bi ñu commencé dox jëm ci liggéey bi ba léegi ñëpp kenn ku ne bàyyi nga say itte boole koog joxe sa alal ñu nekk ci ba suñu borom def mu sotti kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm boobu ba tey kenn noppaluwut comme ni ko suñu maadu yu gisee taxawaay bi nga xamante ni taxaw nañ ko lu mënul woon ñàkkale ci mbir mi te kenn ku ne def na ci lim ci war a def kon yàlla suñu borom nangul na ko bépp ñàkk boo xamante ni ñàkk na ko yàlla ñàkk nañ ko ci biir liggéey bi yàlla nañ ko defal yiwu kawee njot waaye bu loolu jàllee xam naa fi may gën a insister ci sama wax ndax li ma ta wax lépp ñi jiitoon ndox nañ ko mooy ñu gën a bàyyi xel fondation bi kenn ku ne saa si nga xamante ni moom nga war di joxe bu fekkee 1000 francs la nga respecté ko bu dee 2000 bu dee 5000 bu dee 10 000 nit ki li nga xamante ni moo volonté wu jaayante ko parce que yéene joxe ngir yàlla te yàlla tax loolu nit waxagul moom boppam mais bu joxee kàddoom rek asgoor bu joxee kàddoom da koy fonk kon képp koo xamante ni amoo benn ngant bu weer jotatee suñu borom dogal li ñuy laaj nga yor ko nga joxe ko te yàlla tax boo ko defee loolu dina dimbali ñi nga xamante ni ñooy laaj te dina leen noppal
dina dimbali ñi nga xamante ni ñooy laaj te dina leen noppal waaye ñiy laaj dañuy jàmbat léegi-léegi ne dañuy sonn lool léegi-léegi ci laaj bi loolu nag jàpp naa ne xaw naa mën a ñàkk maanaam nit koo xamante ni dem nga ba gisal sa bopp ne yow lii ñu lay laaj yaa wax ne mën nga koo joxe mooy 1000 francs la wala lu mën a toll loolu bu weer deebee bu fekkee amoo benn ngant war nga koo mën a yombalal ñi koy joxe nga teel leen ko jox boo ko fàttee buñ la ko soññee bu fekkee yor nga jox leen ko léegi nag bu fekkee yàlla dafa dogal nit ki am ngant xëy na daana ko joxe mais weer wi ñëw na suñ borom dogal amu ko nit lépp loo xamante ni mënu ko loolu wàcc na ko su boobaa nga xamal kii lay laaj ne ko da nga koo jékkiwul mais bañ koo dawloo wala mu lay message doo ko tontu wala mu lay woo du la jot ndax ñi koy laaj ak bëgg moo leen bàyyi ci biir mi waaye kon bu dul woon loolu ñu bëri taayal nañ bu yàgg-yàgg ndax laaj xaalis dafa metti lool te ñi koy laaj lu nekk lañ ciy daj dañ ñu koy jàmbat bu baax a baax kon loolu moo tax mënul ñàkk bu ñu dajee fii ci jotaay bi ñu soññente ji ci wàllum laaj teg bi ñi nga xamante ni ñoo koy laaj nañ leen noppal ngir jëmi yàlla suñu borom buñ leen laajee ku yor te war a mën a joxe nga joxe ko loolu lu am solo la te xam ne yow li ngay yor ci xaalis di ko dundee bokk na ci yi ci gën a baax te gën caa barkeel te nga xam ne heure boo ko sa xalaatee sa xel war naa dal mooy li nga jël def ko ci alxuraan loolu da lay leer na boo liggéey bu la ko suñu borom fayee di nga bëgg loolu jar na rek heure boo yoree xaalis bala nga cee dépassé dara nga jël dara joxe ko li nga xamante ne ci alxuraan la jëm ndax da ngay xam ne loolu heure boo toogoon nii boo liggéey nga xam ne suñu borom wax nañ ne dërëm bu ne danañ la laaj fan nga ko jëlee ba nga ko amee fan nga ko dugal bu dee yàlla dugalee ba dërëm mi nga yor lew nga dugal ko ci alxuraan xam nga ne boo liggéey ba la suñu borom di laaj ba egsi ci xaalis bi nga xamante ni ci daara ji nga ko dépassé woon loolu di nga am mbégte ak ci tontu ko di nga yàkkamti sax suñu borom laaj ko ba nga tontu ko ngir xam nga ne fa nga ko dugal fu baax la te ba noppi suñu borom nee na boo ko lebalee bor bu rafet dala koy fayal bu la koy fay da koy ful te kon xam nañ ne suñu 1000 francs yi ñuy joxe wala 5000 yi ñuy joxe du ko def ci alxuraan suñu borom mën na koo ful ci nim ko soobee kon ñu ngi ciy soññi ñëpp di ñaan ñu góorgóorlu ji te bàyyi ko xel ngir ñu noppal ñi nga xamante ni ñooy laaj beneen bi mooy képp koo xamante ni am nga taw feex yi mën a jël sa dërëm di ko def ci daara Sëriñ Abibu ji loolu war nga koo sant yàlla ndax dégg naa ci bàyyi laa doon Sëriñ Abibu mu ne Sëriñ Abibu daana wax naan bari na nit ñu ko bëgg a liggéeyal am nañ ci yéene waaye duñ ko man daan ne ndax suñu borom moo namul ci man nit di ma defal loo xam ne léwut alal ja baaxut nee na suñu borom moo ko namul ci moom kon képp koo xam ne am nga taw feex yow li ñu lay laaj nga mën koo jël li ngay liggéey di ko dugal ci liggéey bi rek jàppal ne yow sa alal jooju suñu borom namul la ci dimbali ndax dafa am ci gaa yu baax yi ñoo xam ne dañoo jaayanteeg seen borom ne képp koo xamante ni naruta am nangam wala lam yor baaxut alalam bu mu dugg ci sama liggéey kon képp koo xam ne sa alal mi ngi ciy dugg rek war nga cee sant yàlla dañuy gis ne nag jamono am na nim bindoo xëy na léegi-léegi suñu weer yi boo gisee léegi-léegi weer yi laaj bi dina kawe ba àgg fu sori mais léegi-léegi mu wàcc loolu xëy na jamono moo bindoo noonu waaye teewul ñu gën a amaat pastéef gën a bëggaan mbir mi gën koo itteewoo li ñuy laaj bariwul te kenn ko ne li ñu lay laaj dañ la wax nga joxe ko sa teegu bakkan nga xam ne boo doon téeméer nga man par weer sax yow dee ko joxe te yàlla tax ndaxte bëri gi ak néew gi amut ci solo def gi te yàlla tax rek mu am solo te xam ne kenn ko ne lu mu def sa bopp nga ko defal te lépp lu waay def suñu borom nee na ma nga fa moom mu leen koy dencal bu ngeen demee dañ leen ko jox kon maa ngi leen ciy soññi bu baax nañu dimbali ci wàllum joxe gi ñu ciy góorgóorlu suñu kem kattan te gën a bëggaan mbir mi te gën koo jàppaat man nag ak ñun ñu nekk ci fondation bi ñëpp suñu xel war naa mën a dal ci liggéey bi ngir liggéey bi ñuy nekk di liggéey bi Sëriñ Tuubaa la te liggéey bi Sëriñ Tuubaa moom ñëpp xam nañ ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne samay mbir ci dunya lu mujjee ñëw ëpp la woon ca mbóot ya kon xam nañ ne liggéey bi moom ala kulli xaalin day jëm kanam ndax daara joo xamante ni dañ ko taxawaloon ci ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu du naxasaay mukk ñun la yàlla dogal ñu am tawfeex yi ñëw mën a dundalaat liggéey bi waaye même bu dul woon ñun ñeneen lay doon kon nag suñu borom dimbali nañu ñun ñooy dundalaat liggéey bi nañ ci góorgóorlu baax te xam ne suñuy def rek àddina ak àllaaxira mi ngi ji bu ko defee Sëriñ Muntaxa yow mi nga xam ne yaa nekk ci daara yi doon kilifa goo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ne ci lu baax rek nga nekk ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu wóor boolu woo koo ki caaxaan kon ñaanal ñu suñu borom def ñu doon ay milliardaire bëri xaalis ba noppi ñun ñëpp ñu wér ba noppi ñu gudd fan parce que yéen ji ñam ci daara ji ak niñ bëggee soppee xar kanamam dana laaj xaalis bu bëree bëri kon ñaanal ñu suñu borom def na ko ba noppi bu ñu ko defee mu dimbali ñu def ko ci daara ji te yaakaar nañ ne boo ñu ko ñaanalee suñu borom dañ ñu ko dimbalee laajkat yi daal su ma fi yoon bu tey jii jàllee incha allah bu ma laajaatee cheikh mi yor wàllu woowu cheikh mi yor xaalis bi su ma ko laajee dina ma xamal ne ma mbir mi am na soppeeku nit ñaa ngi joxe bu baax képp kuy def sa bopp nga koy defal loolu na leer alxuraan nee na ngeen bàyyi xel na ngeen góorgóorlu ci li leen yàlla jox ngeen koy dundalee ci yoonu yàlla ndax nee na bu ngeen ko defut faatu mën naa ñëw ngeen naan suñu borom ba ma fi bàyyi woon kat dinaa saraxe kon fi ne comme yaa ngi dund ni góorgóorlu nañ góorgóorlu bu baax li ñuy am ñu ci def ci yoonu yàlla
joxe ci yoon yàlla dafa bokk ci yi gën a baax ci ak jaamu yàlla mën nañ ne sax Sëriñ Tuubaa sax am na fu mu waxee ne mooy li ko gënal ci jaamu yàlla yi mooy joxe rawatina joxe boo xamante ni ci alxuraanul karim la jëm kon loolu nañ ci góorgóorlu maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan ñu yàgg teewee bis bi te képp koo fi ñëw aajo joo fi indaale yàlla na ko suñu borom faj njàqare loo fi indaale yàlla na ko suñu borom muññi tawat joo fi indaale yàlla na ko suñu borom saafara wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ